wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme vitamine de la semaine comme ni nga ko xamee mooy vidéo bi tëj vidéo yi ci semaine bi fii ak vitamine yi jeexul vitamine nag am na limite am na fu muy egg vitamine yëpp day jeex su ko defee ñu def beneen rubrique incha allah voilà tey ñu war a waxtaane vitamine K voilà ginnaaw nag professeur bañ la nuyoo di la ziar di fàttali ni praticien moom mooy sa liggéey maanaam da ngay faj goo xam day suqaliku ci ay gàncax yu am ci réew mi di faj doomu aadama yi te sa cabinet mi ngi nekk fële ci Kër Massar ñi nga xam bëgg nañ la seet si sa numéro téléphone moo nekk ci suufu écran bi ay garab ndoxu siti ay garabu li nga xamante ne mooy tension ay hémorroïde yooyu yëpp moom am na garab yoo ci defar ba pare yoo xam ne nit ñi bu ñëwee leen ko jox directement waaw ñu xam ko tam baax na ñi nga xam dañoo am diabète tamit même chose voilà kon professeur tey li ñu bëgg a waxtaane mooy vitamine K lañ bëgg a xam moom lan mooy ay njariñam ci yaram doomu aadama après nga ñëwal ñu ci maanaam bu manqué ci yaram doomu aadama yan jeexital lay def bu loolu passé nag après nga ñëwal ci lu mujj gi nga xamante ne moo yëppal njariñ mooy bu ñu soxlaa vitamine K maanaam fan lañ ko mën a amee gratuitement. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. am ñu ngi lay nuyu di leen ziar di nuyu mbokk bu internet yëpp di leen baal wax dàq bu baax a baax vitamine K la ñuy waxtaane comme ni ko waxee vitamine K nag am na ñaari façon am na K1 ak K2 ba ci K3 sax am na mais yëpp xam nga vitamine K bi la parce que dañ ko développé en deux groupes K1 mooy sur le plan végétal am foofu la nga ko mën a amee ci gàncax gi defe naa beneen bi mooy K3 K2 nga xam ne ci animal yi mooy bàyyi ma yi njanaaw yeeg yooyu fa nga ko mën a amee donc K3 nag mooy synthèse u K1 ak K2 donc vitamine K daal maanaam yaa ngi ko mën a amee ci njanaaw yi ak ci bàyyi ma yi mooy K2 bi K1 bi yaa ngi ko mën a amee ci gàncax yi donc loolu mooy vitamine K mais li ko tax a jóg nag mooy surtout moom day nekk ci loo xamante ne day wàllu hémorragie maanaam day xeex hémorragie lutter contre les hémorragie nag mooy nit ki bu daggee deret ji di génn gu bari boobu loolu la ñuy wax hémorragie exemple donc hémorragie nag mën na am hémorragie interne bu nekk ci biir wala hémorragie externe wax dafa génn ci biti donc loolu mooy hémorragie te léegi vitamine K nag loolu mooy day fexe ba nit ki du am ay hémorragie donc day lutter aussi contre les coagulations sanguines sa deret bi war a wayee ak yu demee noonu day assurer la santé de la masse osseuse maanaam yi wér-gu-yaramu yax yi moom da ci contribuer bu baax moom vitamine K boobu donc day prévenir nit ki ci les maladies cardiovasculaires maladies yi nga xam ne maladies yi xol yi nekk ci cœur beeg yu demee noonu donc vitamine K da ciy jouer bu baax vitamine K day jouer ci les rhumatismes mooy rhumatisme arthrite bi yu metti wala yax yu metti yu mel day éviter aussi les maladies hémorragiques benn maladie boo xamante ne ci wàllu feebaru deret buy tuur léegi mooy hémorragie quoi day jógee vitamine K da ci jouer am rôle bu am solo donc moom vitamine K en général daal yooyu mooy ci wàllu deret daal lay gën a defar hémorragie externe moom mooy comme nit ki bu gaañoo dagg nii duñuy nàcc waaw vitamine K bi day éviter pour muy nit ki muy nàcc lu bari hémorragie interne mooy nit ki tëccu comme par exemple ñu dóor ko wala mu daanoon mbëkk fenn affaire bi junki nii daggul ci der bi mais dafa dagg ci biir yaram bi di nàcc ci biir waaw te boobu moo gën a bon sax voilà moo gën a bon donc bu ko defee loolu en général moom mooy rôle donc moom vitamine K daf ñuy prévenir ci loolu d'accord léegi moom bëggoon nañ xam léegi par exemple bu ko nit ki manqué loolu yan la ko indil waaw moom bu koy nit ki manqué mën na ko indil lu bari benn bi mën na ko indil problème mu foie trouble ci res bi mu lay demee ci foie bi waaw foie mooy res bi mën na ko indil mën na ko indil ay hémorragie mooy naan koo xamante ne tey dafa am maanaam bu gaañoo deret ji du gaaw a arrêté contraire comme bu li muy liggéey fee bu ko nit ki manqué waaw kay contraire waaw mooy hémorragie te xam nga yooyu bëri na accident yooyu gis lu bëri dañuy perte sang foofu fa la ñu loolu moo tax ñuy dee en général
seen bakkan quoi donc moom it da ciy joué donc la croissance osseuse yax yi ni muy màggee bu fekkee nit ki manqué na ko aussi mën na ci joué ba nga xamante ni màggaay bi mën na ko téye wala demee noonu mais tamit moom it day bu fekkee nit ki manqué na ko mën na ko indil ay saignement de la bouche maanaam gémmiñ gi di naaj wala naaj la koy yomb daal dafa waa nag jeex na rek la nga problème nguuraan wala beneen bi génn am na ñu koy tuddee bori waaw waaw ci gémmiñ gi wala ci bakkan bi wala ci bon ba ci estomac bi donc yooyu yëpp quoi problème trouble intestinal donc yooyu yëpp problème yooyu mën na ko am donc daal résoudre nga problème bi daal mooy naaj daf koy yomb am nañu yoon waaw mi ngi noonu bu leen laalee bu ñu boros sax dañuy naaj bu ñu boros sax seen bëñ day naaj waaw mi ngi noonu ñoo xam ne buñ daggoon ba lay deret yi arrêté day mais bu leen benn picc ñoom ñu def ko nii sax waaw day naaj da ngay arrêté bu sonn mu bañ waaw yenn saa nga dem hôpital nga gis ko ñu piqué nga gis médecin sax dina xaw a jaaxle moom parce que day gis lu ndaw mais pour nga arrêté ko day poser problème donc en général ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy manqué vitamine d'accord léegi nag kon xam naa ñi ñuy déglu moom li ñu bëgg xam mooy vitamine K nag moom fan la nekk waaw fi mu nekk bëri na parce que wax nañu ne leen vitamine K dafa divisé wu en 2 parties am na li ñuy wax K1 am na ci végétal yi rek ñu mën a amee mooy ci gàncax gi rek nga ko mën a amee ak li ñuy wax K2 nga xam ne ci animal yi mooy bàyyi may rek nga ko mën a amee donc kon bu ñëwee ci fi nga ko mën a amee mooy res foie am na ko foie am na K vitamine K lait mooy meew am na ko poisson muy jën am na ko ay fromage am na ko des fruits comme lu mel ni avocat yooyu am nañ ko lu mel ni kaani moom am na vitamine K bu bari lu mel ni grenade am na ko lu mel ni poire am na ko donc bu dee ci légumes yi tamit am na lu mel ni persil am na vitamine K lu mel ni chou ak lu mel ni carotte am na ay vitamine K lu mel ni laaj am na vitamine K ak salade aussi am na vitamine K c'est bien waaw bu dee ci huile yi même ay huile de soja huile d'olive huile de colza yooyu yëpp am nañu ay vitamine K waaw mais nag liñ ci mën a wax mooy képp koo xam tamit bëgg nga vitamine K kay moytu di utiliser ay antibiotiques yu bari antibiotiques yu bari day tax tey day lutter contre vitamine K maanaam loo soxla woon ci àdd bu fekkee kuy jël antibiotiques yu bari lu soxla ci vitamine K du ko am wala boog même bu ko dee lekk sax antibiotiques yooyu dañuy xeex contre vitamine K yi donc moo tax ñuy wax ni il faut utiliser l'utilisation prolongée des antibiotiques maanaam bu fekkee ni daal nit ki li mu jël ci ay antibiotiques dafa bëri mën na am problème boobu manque de vitamine mën na indi jafe-jafe ci vitamine K yi d'accord xëy na loolu peut-être mu nekk antibiotique yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dafa chimique mais bu fekkee waaw bu fekkee ne antibiotique yu naturel la mën na bañ am problème comme plante yi nga xam ne ay antibiotique la waaw na wax ñu yooyu yooyu moom garaaw maanaam garab yi la ñuy wax comprimé yeeg d'accord comprimé antibiotique d'accord kon baax parce que dafa am plante yoo xam ne xam nga ay antibiotique yu am bu baax sax comme garabu sidéem comme ni nga ko waxee waaw ak yeneen kon loolu leer bu baax na ci waaw kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine incha allah. donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen baal wax ñëpp ci kàddu yi xam naa ni vidéo yi xaw na gudd wala wax nañ ci yeneen yoo xam ne xëy na am na ñu neexul ñu ngi leen ci jéggalu bu baax xam ne li ñu tax a jóg rek mooy defar ni ko Paa waxee sànq defal ak wax loo xam ne yaakaar ne dina jëriñ askan wi rek donc nag lépp loo xam ne wax nañ ko fi nag muy ndëng-ndëng ak jumte nga xam ne doomu aadama moo toll noonu ngeen ñu jéggalu ko rek lépp loo xam ne rafet na tamit ñu xam ni mbir yàlla la yàlla moo defale ko ci ñaan nag dégg ak topp amiin te lu fi joxe rek ne yàlla def ko muy lu barkeel aussi amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah